bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi, commission bi nga xam ni mooy saytu wàllu weer wi te nekk ci biir coordination des musulmans du Sénégal daje nañu ngoonuk tey samedi tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ci atum 1446 dëppoog le 29 mars 2025 doon saytu di gëstu lu jëm ci weeru korite gi. biñ ko sitoo ba noppi ci biir Sénégal ak li ko wër ci àdduna bi yépp, xabaar yi moo ci tukkee moo di ni weer wi feeñ na fii ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Agnam Wuro Seri ci Matam, feeñ na ci Ngaan ci Kaolack, feeñ na ci Haydara dëkk bu ñu naan Touba Kota, feeñ na ci Njawan Njaay ci Kébémer, waaye feeñ na tam ci biti Sénégal fu mel ni Côte d'Ivoire, Mali, Guinée Conakry, Cameroun, Éthiopie, Tchad, feeñ na Arabie Saoudi ak Qatar, waaye feeñ na tam ci Émirats Arabes Unis. kon ñu ngi yëgal julliti àdduna yépp ni suba dimanche la 30 mars mooy bis bu njëkk ci weeru korite gi. kon suba mooy bisu korite gi. ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen. wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.